yaangi wax né dafa may piège ci parrainage bi yo xamné fusiyena nga ci del ci piège buñ koy wax lan la mais piège d'abord bu ci gëna graw moy bo xolé ni dégg na yow nga né un jour dañuy jël ñom ay parrainage mais presse bi documenté nako bu baax xam nga dañu dem le 5 septembre xawma sen confrère Dakar Times né 2 milliards mobilisés pour acheter des parrainages del soit né en Europe le parrainage 10 euros. Bo démé ci dëkk yi ci biir réew mi ñu bëri dañ jëlone sen carte d'identité sen pièce d'identité sous couvert d'ay financement yu dul jeex wala ay recensement wala ay yi ñu tek ni fan yi rek pour affaireu nan dañuy soukali réew mi tuddé ko année sociale fekk plan la bo xamné dañ ko tégone ci ñalbeen xamoon nañu dañuy indi parrainage xamoon nañu dañu bëgg pour am jot carte d'identité nit jafé donc ñu tek ay lu melni ay financement ak yoyu récupérer carte d'identité ñep tay ko dem même boudé signé lul nguur gi de la né ma ragal na signé comme né nañu bo signé dañ mën nañ la ci tek parce que comme yobbon nañ sama carte d'identité xawma nax ñom duggal nañ sama tour ci sen liste am dé lool motax tay ñu mëna revendiquer ni que am nañu 2 millions de parrainage wala 3 millions mais am 2 millions de parrainage ça ne signifie pas am 2 millions de votants xam nga démocratie ak lepp ci adina du question rek loi bi def na li wala mayena ni téréwul li motax mais esprit de gentleman la manam ngor ak goré ak jom def yanni buñ la néwé yow 65 000 nga soxla bo amé 100 000 doyna 200 000 wayé mënoné damay téré kenen am parrainage lolou loi bi sax daf ko wara téré parce que du esprit démocratie liko lal moy yenen parti nañu am ñu jongante yu sel té téggu ci ay idées ci ay pexé pa ci ku ëpp doolé utiliser doolé état daan mom moy esprit démocratie xam nga du lepp lañu teunk ci loi lol tax démocratie vraie dafa and ak valeur moy américain am anglais lañu wax gentlemanship xam nga da ngay gis gentlemanship fu lay yobbu moy le bateau titanic bi souvent damay jox exemple bateau titanic bi momi sux dafa am ño xamné dañu taxaw né ñom duñ leen gis ñuy daw puisque jigen yi ñoo wara ñëk dem ñom dañuy comme na dañu na dé nañu dé ñi di tok sen cigare ñi di deglu musique parce que dafa am lo xamné lepp quelque soit circonstance da nga wara woné jam ak ngor surtout buñ la budé yéna jité réew mi wayé woné ni pexé bima mëna fexé na ko def pour nima mëna fexé pour gagner même budé ni façon bu gëna ëlem xel yi la wala gëna tilim falé wuma l'essentiel na woné de gagner là lolu après mëno taxaw di wo rew ci développement ak jëm kanam parce que lolu valeur la laaj esprit de sacrifice la laaj une sonde pour ce rew comme ni liñu wax ci Sidi Lamine bu don bo sonde rek nan potit bu boba wal fajri amna jamono ay dund gudiyum don dund bu boba day fekk xadina rejoindre waye dafa am lo xamne ngor ak jom daf ko laajut lolu nak lañuy lu gëna graw ci parrainage moy ñu ngi yaq Sénégal suñu valeur fondamentale yi té japp na ni lolu ku nekk war na ci addu village bo dem dëkk bo dem ñu ne la gaay jaaru nañ fi jël nañ suñu kayit yépp ñun dañu ragal tay signé len wala jappalé len parce que doublon bi lañu ragal té bañu leen yobbu seeni kayit waxu ñu leen lutax té xam nañu nit ñi fofu dañu ils sont influençables manam bu chef de village waxé wala bu x waxé dañu xawa ragal ëlëk ndax dinañ jot sen gerté wala dinañ jot sen ki wala duñ len sonal ci impôt yi ay petite et moyenne entreprise yu bari naka non donc dafa dem ba nga xamné sax liñuy wax ki manam confidentialité liñu wara leub ni nit ki fu mu fété ci walu bobu dafa dem ba ki parce que dañuy jël ay carte d'identité nit def lu len wax ma ñun ci Touba dafa am suñu ben militante mu na tuddu Rem Seynou kan la tuddu dafa dem ci serignam serign bi mu woma néma sama serign mo né na la wo pass mako mané ko no yonté ak serign ba pré mu né man ma wax Seynabou soxna si mu wola parce que dafa am ñuko laaj non pas say signature mu jox ko mu né ko Seynabou netali ko li xew mu né ko def dañu laaj non pas parrainage ma yor mais photocopie rek fay ma ci 300 000 500 parrain 300 000 pour lan soxlawuñu ko sama originaux yi parce que dañu bëgg mëm sama originaux yi bok ci sama liste mais ñom doublon yi ñu dem créer jiko
justice koku rek la yam mais yow li ngay wax non dafa grave benen soxna bu tuddu may tioune amna ñu ñew dox goudi proposer ko 2 millions ku sond mais ko proposer 2 millions mais dafa mom dafa bañ parce que gor la waxna ma turu ñi fa ñew ban kilifa la ñuy liggeyal mais comme mom la dañuy ñew goudi mom rek mo fa ne amul ben preuve bama laaje ñaari avocat ñu ne ma comme amul preuve parole lam la waxam la contre waxu ñi muy tumal donc bo démé tamit du mujj fenn té dañu nan da nga ragalé motal motax ngay addu mais dinañ ci déllu ci après comme ni ma wax bu yiwé bu yiwé sé